asalaamaaleykum waa kii bi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp j'espère que yéen a ngi am jàmm donc di leen defal benn dalal bu ndaw dal leen ak jàmm yéen ñi doog agsi si liggéey bi agsi leen ak jàmm si sunu activité bi nga xam ne que à chaque fois mbégte la may ñëw di leen defal benn accueil bu ndaw donc man ñi ma xamul maa ngi tudd Ndeye Khady Sow man maa ngi nekk France am naa ñetti bant maa ngi liggéey ak sama jëkkër dañoo yor fii magasin produits exotiques man nag maa ngi commencé développer activité bi am na ñetti at ak lu tegal léegi mu def ñeenti at au mois d'avril man nag lan moo taxoon ma dugg si man au début dama gisoon ne que amoon nañ ay cure yu baax pour jeex ma bëggoon voilà wàññeeku parce que dama jur ñaari yoon jël poids bu baax a baax ba léegi nii alhamdulilah sama ñetteelu doom perdre naa donc voilà là maa ngi def cure boo xamante ne que suivre ma ko sax compliqué yooyu donc damay def benn rééquilibrage alimentaire et là j'ai perdu 5 kilos ci bi ma commencé cure bi ak léegi alhamdulilah di ko sant yàlla bu baax a baax donc man nag di gënoon tax encore ma dugg ci activité bi moom mooy plan de carrière bi ma ci gis voilà possibilité bi surtout li ma gënoon attiré surtout moom mooy oto bi ñu ma waxoon ne que amoon naa possibilité am ko ak liggéey bi oto boo xamante ne que LR entreprise bi moom ma koy fayal chaque mois chaque 18 mois mu jël ko joxaat ma beneen bu bees donc man loolu moom ma gënoon motiver ci affaire bi parce que bëggoon naa am oto bu bees boo xamante ne du man maa koy fay du man maa koy jënd voilà ma dem nag ba gis ci ne que ndekete yow mën nañ ci gagner petit à petit ci laa commencé nag di xuus à chaque fois di laajte yenn position yi parce que position yi ay escalier la benn par benn ngay teg sa tànk di nga commencé gagner 250 euros par mois commencé gagner 500 euros par mois commencé gagner 1000 euros par mois 2000 euros 3000 4000 5000 ba 18000 euros yow yaay xool loo bëgg a gagner par mois dans notre groupe am na ñoo xam te ne ñoo ngi laal ba 14000 euros par mois lépp rek ça dépend de yow loo bëgg gagner loo bëgg développer ak noo ko bëgg a développer voilà donc man nag plan marketing boobu man moom si gënoon neex moo tax ma ne xaar ma jéem a xuus gaal parce que ñun ay jàmbaar liggéeykat lañ te en général surtout ma laal ñun jigéenu Sénégal lu leen dañ koy laal man voilà man jàngoon naa donc jàng naa am naa samay diplôme am naa samay diplôme mais utiliser wu ma sax liggéeyu ma si sax voilà donc def naa pas mal de petits boulots ay jaay ay yére fii jaay ay dem marché HLM jënd ay yére ñëwaat di ko jaay ñag yi fii wala di togg voilà dafa daan togg di jaayaat voilà mais LR rek laa gis ne que bi ma ko commencé def si laa gis ne que voilà sama coono bu metti bi may daj ñoom ma koy fay ci reconnaissance ak ci xaalis aussi voilà donc di leen ko ñaanal di leen wax rek ne que jar na wax bay bëgg a dee parce que ñoom rek ay xam à un moment sa gëdd di nga liggéeyal benn nit di ko jox ay heures tous les jours ngay liggéey weer dee mu fay la benn 1500 euros 1500 euros bu moom la koy fay ak bakkan ak xol bu jeex wala parfois sa balaa mu laa fay daw loola alors que ak LR du loolu dina la fay diñ ci fayeeku diñ ci gagné sa xaalis ba pare dina la reconnaître donc loolu dafa am solo ci liggéey voilà day gën a neexal liggéey donc tey nag ak dalal bi dama leen di présenter tuuti suñu société bi fan ngeen teg seen tànk parce que loolu dafa am solo foog ngeen xam ko yan condition de base ngeen war a am pour mën a évoluer voilà donc seen rôle lan ngeen war a def ci biir activité bi ak naka ngeen def ba nga mën a def ba gagner xaalis ci activité bi man nag formation bi présentation bi dama ko def en fonction de man naka laa def ba accès sama leader position d'argent donc man maa ngi sama leader position d'argent di position boo xam te ne vraiment bëri na ay avantages te tey man sama objectif mooy li may ñaan tous les jours mooy partenaires yi ma am ñëpp képp ku nekk sama structure nekk leader d'organisation argent voilà mën na ko nekk di nga am ay voyage dinañ la fay salaire bu baax voilà di nga cadre nga ci biir entreprise bi ba pare da ngay li ci gën a neex mooy da ngay dimbale ay nit derrière ñoom tamit ñu évoluer ñoom tamit ñu gis seen bopp si liggéey bi donc loolu moo tax vraiment jar na ko vraiment voilà donc la société bi donc LR Health and Beauty la donc xam naa ñu bëri xam ñu ko nag ñu bëri mosuñoo gis logo bi mais léegi di ngeen ko commencé tàmm suñu logo bi moo nekk nii donc logo LR bi donc sama kii bi dafa mel ni dafa xaw a weex trop donc logo LR baa ngi nii parce que ñu bëri dañu naan man xawma LR doo leen xam LR parce que LR entrepôt boo xamante ne la daf ñuy
créer ay parfum ay produits façon produit yu ne bu jógee ci entrepôt day ñëw ne directement ci ñun ñi nag ñun ñooy indépendant yi ñun ñooy jaayaat ñun ñooy def suñu communication ñun ñooy def de telle sorte que nit ñi dinañ xam LR voilà doo leen mës a gis ci mbedd mi ñuy def ay publicité LR amul ñun ñooy defal suñu bopp suñu propre publicité d'accord léegi entreprise bi moo ko créé en 1985 maanaam am na 37 ans ci ren bu start-up bu doog a jóg boo xam te dafa ñëw pour triande ñu parce que ñu bëri dañuy yaakaar ne que marketing entreprise marketing de réseau yi dañuy ñëw pour un quelque temps rek daal di dissoudre déedéet bii mënul nax nit pendant 37 ans pendant 37 ans ay nit a ngi ci évoluer ci tedd bu baax a baax voilà donc au départ nag moom parfumerie la woon ay parfum lañ doon defar donc jàpp leen ne tey jii muy Christian Dior muy yeneen parfumerie yu mag yi donc ëppalewuñu dara voilà du Jean-Paul Gaultier du kenn ku ñu ëppale dara parce que ñu dañoo bokk ci cercle des 9 plus grands parfumeurs yu nekk en Europe voilà donc ñu leen ñooy entreprise VDI bu ci bokk donc bu ñu ragal ci suñu parfum nag échantillon boîte échantillon baa ngi nii donc bii moom képp kuy partenaire war nga ko am boîte échantillon yaa ngi nii ci kaw mu nekk échantillon góor yi ci suuf mu nekk échantillon jigéen yi voilà donc ay parfum de classe lañ ay eau de parfum kese lañ ba pare parfum yëpp ñoo bokk fu ñu koy defarandoo suñu nee moo ngi nekk Grasse voilà donc même parfum la même senteur la que yi ngeen di gis ci yeneen marque yi di jaay mais ñun suñu marque lañ yor donc ñoom dañuy jaay seen marque moo tax ñu gën a cher moo tax peut-être ñu gën leen xam mais parfum yi ku ko sentir ku ko ñam di nga xam ne que ñoom ëppale wuñu dara parfois suñu ñoo leen ëppale concentré en parfum par rapport ak ñeneen ñi d'accord loolu wax nañu ko ci présentation yi donc entreprise bi parfum la njëkk a defar balaa muy commencé nag di defar ay aloe vera voilà donc aloe vera bi ñoo ko commencé en 2000 donc léegi def na 20 ans ñoo ngi suñu 22 ans léegi ci aloe vera donc actuellement leader mondial lañ ci transformation aloe vera muy aloe vera bi ñuy naan di ko diwoo façon bu ne lañ ci am voilà di ko piisoo donc façon bu ne lañ ko am par exemple bi moom concentré bi la xam naa ne que xam ngeen ko concentré bi nga xam ne que gel aloe vera kese la moo ci nekk muy gommer lépp luy negas yu nekk ci peau ba ci hémorroïde ba pare di la refermer di nettoyer bu baax a baax sa yaram voilà donc là aussi ñu jël suñu mission société bi donc mission société bi mooy jëriñ nit ñi def de telle sorte que nit ñi dinañ am santé bu meilleure santé bu baax nee naa activité bi ku ci gañewul xaalis di nga ci gañe santé benn ba pare dimbale nit ñi aussi ñu mën a développer créer seen entreprise développer wu ba telle sorte que dinañ mën a mënal seen bopp dinañ indépendant donc société bi lan lay créer ay nit ñu indépendant nit ñoo xamante ne dañuy autonome duñu dépendre ci kenn dañuy ñëw commencer di liggéey seen liggéey jël seen yoonu bopp di wane di def di comme ñëpp donc tey ji jàpp leen ne que képp ku ubbi benn nga dem boutique ci benn rue seen rue ko ëppalewu leen dara entrepreneur la ngeen di entrepreneur léegi nag pour ëppale ko chiffre d'affaires ou pas des na ci yéen boo leen gënee góorgóorlu mun ngeen ko ëppale chiffre d'affaires tey jii ñun ñoo ngi def ay chiffre d'affaires yoo xam te ne ñoo ngi ëppale ñuy liggéey ci salon yi ñoo ngi ëppale ñu yor ngan di magasin yi ñoo ngi ëppale ñu bëri ñoo ngi leen di ëppale chiffre d'affaires donc bu leen xeeb li ngeen yor téye leen ko bu baax te jéem leen a jàng aussi lan moo nekk ci plan marketing bi loolu dafa am solo donc là aussi première condition bi pour mën a évoluer ci activité bi moom mooy yow yaa war a nekk sa propre vitrine marque voilà looy woote lu ne danga koy yuru tey mënoo ne yow da ngay jaay produit pour maigrir alors que yow yaa ngi am problème surpoids dafa ma daal moo tax ma leen koy wax ba muy doog a commencé bëgguma woon jël sama kit de démarrage jëluma woon sama kit de démarrage en fait du ma ñëw rek ma commencé ñëw naan ku ne ku ma gis ma la damay jaay ay produits am na ay produits pour maigrir boo ko naanee di nga maigrir boo ko diwoo di nga rafet di nga lii mais xam ngeen parfois ñag yi ñoom seen làmmiñ denc na ko seen poche ñag bi ma njëkk a tasanteel la ma wax lu ma wax est-ce que yow li ngay wax dëgg la ma ne ko li may wax dëgg la kay mu ne ma yow tax naanoo ko lu tax testé woo ko boobu maa ngi yor samay lex yu ne faaj yor samay bulle yu ne faaj nan de bay bëgg a dee parce que yow maa juróon ñaari doom ba pare defoon benn implant boo xam ne daf ma doon gonfleel di ma gonfleel ma changé ci saa si donc ñu bëri naan ma yow gisoo sa bopp naan da ngay jaay produit bu nekk demal def ko ba pare boo maigriree ngay doog a ñëw ci laa nag ñëwee nag daal di jël 20 jours ma daal di def cure bi moo defee cure bi ma perdre 8 kilos
bi ma perdee 8 kilos bi ma génnee soxlatuma sax wax parce que damay romb rek ñu naan ma kaay yow loo naan yow da ngaa rajeunir ñëwal wax ñu sa secret wax ñu ma commencé moo tax ba léegi nii ba émission bi man dama koy jaay comme beignet su ma koy jënd pack bu mag bi lay jënd pack bu mag bi en général su ma si concentré woo en quelques jours mu jeex su ma si concentré woo ne tey jii dama fas yéene jaay pack bu mag bi en quelques jours ma jeexal ko suivre naa ay nit ñu bëri tey jii ñoo xamante ne perte nañ poids am na ñoo xamante ne que dañu découragé woon seen trompe yi dañu feesoon graisse ñu naan leen mënoo leen am doom ñu dem def cure bi delluwaat def seen continuer seen traitement am na ñoo xamante ne dañ dem mënuñu dox amee ay hernie amee lu nekk ñoo xamante ne que da leen doon sonal ba duñu mën dox te tey jii suivre naa leen ba ñu seen poids wàññi seen graisse wàññeeku léegi ñu am benn alimentation bu équilibré continuer ko voilà donc juste pour wax leen nag dañoo bëgg liggéey ak LR dañu commencé consommer produit ba pare ba nit ñi gis ne que changement am na ci ñun bu ko defee nit ñi mën ñoo topp mën ñoo ñeme voilà donc loolu dafa am importance tey jii am nga ay problème picc ay problème bouton nettoyer sa kanam am nga problème ay rides yu génn liiseel sa kanam am na lépp pour loolu am nga problème arthrose sa yaram day metti naanal ba am tan après nga mën cee wax am nga problème mu dos wala yaa ngi am fibrome bi sonal la naanal ba sa fibrome wàññeeku ba nga dem ci médecin mu ne la sa fibrome bi wàññeeku na ngay doog a wax yaa ngi am problème surpoids naanal ba jeex boo génnee doo sax la wax parce que nit ñi dañuy ñëw ne la kaay yow loo jël da ngaa changé voilà donc produit yooyu yëpp am nañ ko léegi lu tax mu important pour utiliser produit yi wax naa ko donc pour crédibilité comme pour plus de crédibilité parce que mënoo ñëw ci nit ki ne ko voilà danga koy bëgg a jaay ba pare di wax la Ndeye Khady wax Ndeye Khady la mu wax moom moo ko dund bokkul ak yow li nga dund donc Ndeye Khady bu ñëwee ne la produit bi ba ma ko naanee lii ak lii la ma def yow boo demee da ngay dem ci kii ne ko Ndeye Khady nee na produit ba ma ko naanee lii ak lii la def mais kooku xamul kuy Ndeye Khady kan mooy Ndeye Khady voilà donc yow da ngay naan ba pare boo naanee xool lu mu la def après nga mën koo waxaat ki nga jàkkaarlool su ko defee donc day génn ci xol duggaat ci xol mais nga ñëw di war a répéter keneen lu mu wax loolu c'est pas baaxul daal donc day tax aussi donc day voilà désolé dañ ma doon ko téléphone donc day tax aussi da ngay mën a def yenn économie parce que dorénavant partenaire LR waratul génn naan mu ngi jënd ay parfum fenn wala mu ngi jënd ay pâte dentifrice fenn wala parce que si sa boutique di nga ko am à moins 40% ba pare ay parfum ay pâte dentifrice yu baax yoo xamante ne du am problème signe fii ñëpp xam nañ ne que da ngay dem jënd signal wala médiane si boutique yi sa signe tout le temps day signé day am problème alors que ñun suñuy produit à base d'aloe vera la donc produit de bonne qualité même bu gënee cher légèrement plus cher ça se justifie parce que qualité bi moo baax ngay am ay gel aloe vera yow sa famille kenn waratu ci jàmmat dara voilà ñëpp war a ne cooc man de personnellement sama yaay sama papa ak samay mag ak ñoom ñëpp ñoo ngi gis seen bopp ci produit LR yi ku ma jàmmat mañ la naanal bii ku ma wax mañ la naanal bii même su ma si deful woon activité bi sax su ma si gañewul woon dara mais santé bi may jox ñeneen ñi am problème ma leen di jox produit yi ñu ciy gis seen bopp loolu rek doy na amul fay en fait voilà amul fay voilà léegi nag pour def carrière LR parce que ñu bëri dañuy ñëw ne voilà dañoo bëgg faju je suis d'accord dangaa bëgg faju rek mën nga jënd say produit daal di faju garaawul am na ñoo xam dañuy ñëw ne ñoom dañoo bëgg a ñëw pour gagner 100 euros am na ñoo xam dañuy ñëw ne ñoom 100 euros taxul leen a jóg dañoo ñëw vraiment pour gagner xaalis bu bëri mën na nekk ak LR mën na nekk nit mën na fee gagner 1 euro ba 20 000 euros wala 30 000 euros par weer laa wax voilà par weer yi ça dépend de noo ko bëggee voilà léegi dafa am lu mu laaj mais mooy premier bi muy laaj nag moom mooy rester constant motivé am na ñu bëri yoo xam te dañuy ñëw bu ñuy doog a dugg wala bu leen expliquer activité bi ñu yàkkamti sawar voilà mais bu ñu duggee rek première fois yi ñu ciy wax ñaari nit ñetti nit wax ci ñoom ñaari nit wala ñetti nit yi àdduwuñu leen rek ñu commencé décourager commencé wàññi déedéet noonu du LR bi nag ci ngeen di xamee nag vraiment nit ñi ci ngay jàngee parce que après dañ ci am benn développement personnel boo xamante ne que dara dootu la yëngalati ci àdduna je peux dire da nga ciy jàngee da nga ciy màggee da nga ciy xamee nit ñi de telle sorte que dara dootu la yëngalati donc au départ di nga ñëw jël ay nit en tête ñu lay wax activité bi nga naan ma diw dinaa ko dugal diw gis naa ko diw ñooñu ngay naan ñi ngay xalaat ñoo naan ne moom ngay dugal ñoom ñoo leen njëkk a wax ne que ñoom dugguñu demal ba réussir ci boo ci réussir da nga wax ñu donc loolu fekkee nañ la ko yow nga freiné yow doo dem voilà donc il faut nga continuer
di wër ñeneen parce que ñooñu bëgguñu garaaw wax nga leen la nga am la ngeen leen bëggoon wax donc wëral nga dem wëri ñeneen dama seeti ñeneen bul découragé bul gaaw a baisser les bras bul gaaw a découragé am na ñoo xam bu ñëwee 1 mois amuñu defuñu bu ñu defee amuñu lu ñu bëgg wala buñ jéemee dugal ay nit dugaluñ ay nit rek commencé wala buñ jéemee jaay benn produit ñaari produit jaxañu ko rek commencé jàpp leen nekk LR kenn xamu ko am na ñoo xamante ne yéen bu leen waxee produit LR yi ci yéen koy xamee donc pour ñu am confiance dafa am benn temps bu mu laaj que LR produit kenn du ko ñam di ko bàyyi amul kenn du jënd gel aloe vera naan ko lam koy defaral mu ñëw na la dootuma commandé amul c'est rare nga gis nit ñëw ne la commandé naa benn produit doy na bëggatuma ko ku ko ñam da koy dolliwaat donc il faut ñu constant motivation bu ñu am ñu jëm koo garder tout le temps pour mën a am ay résultats voilà donc il faut investir sa xaalis mais aussi il faut investir sa temps ñu bëri dañuy naan aw ma jot kenn amul jot ñun ñii di wax ak yéen man mii di wax ak yéen suma ñett xale yi ma yor sama liggéey maa ngi nii dama war a liggéey nii mais dama ne xaar ma def vidéo bi bala amay génn liggéey lu ne am na luñ koy def lu ne ku nekk am nga loo war a def mais dafa am benn organisation bu mu laaj ne heure bii kat dinaa ko kale pour sama activité heure bii kat dinaa ko kale pour di wax sama activité heure bii kat dinaa góorgóorlu ba dinaa wan tel nit waaye fekkee da nga ñëw ne yow amoo temps munoo def lii boo ci bëgg waree def 1 heure de temps def ci 5 minutes wala boo ci waree def 1 heure de temps def ci 30 minutes ça ne va pas le faire nañ leen waxante dëgg voilà lii liggéey la comme liggéey yëpp dafa laaj tuuti concentration de temps en temps formé wu surtout formé wu parce que métier la boo xamante ne que dañ ciy doog a daj xamuñu ko woon dañ koo for donc tey jii ku bëgg a nekk médecin dinañ la wax dama def bac plus 7 ku bëgg a doon ingénieur di nga dem def ji bac plus 5 te lii laaju ñu benn bac laaju ñu BFM laaju ñu dara dañ la wax ne que ñëwal ñu expliquer la voilà donc dernier bi donc participer aux événements pour se forger voilà pour xam ñeneen ñi donc à chaque fois ça dépend du pays yi ngeen ne comme sànq ni ma leen ko waxee si njëlbeen bi am nañ benn événement en France donc en France actuellement am nañ benn événement bu ñuy préparé pour le 3 bi donc bu leen ko raté événement boo xam ne dina am solo trop xaar ma naan leen ko maa ngi jégalu dafa mel ne dama ko sotte woon donc événement bi moo ngi am sur Paris donc business day la boo xamante ne que day regrouper partenaires yi nekk en France yëpp ñu bokk ci groupe EDS donc foo leen mënti nekk en France boo leen mënee dem jéem leen a dem ci événement bi lu tax parce que di ngeen ci jàng lu bëri di ngeen ci gis ay nit ñu mel ne yow yéen yoo xamante ne que am nañ objectif yenn objectif yi di ngeen ci gis seen bopp en fait mën na leen créer déclic pour ngeen a gën a dem de l'avant ci activité bi moo ngi am le 3 samedi bii lay am voilà képp kuy partenaire war nga si participer lien bi mu ngi circuler donc dinaa ko partager waat ci groupe bi 15 € rek ngay jënde billet pour mën a participer parce que salle bi dañ koy louer donc ak affaire yi ci nekk yëpp dañ koy louer donc ku ci mën a dem vraiment nañ leen ci dem nañ leen mobiliser équipe yëpp bu ko defee ñëpp présence yi incha samedi bi voilà. Donc, fixez un objectif. Parce que nous pouvons venir def LR, mais au pire, parfois, nous savons peut-être lan moo tax ñu def LR, mais xamuñu naka la ñuy def naka la ñuy yéegi xam nañ naka la ñuy yéegi xam nañ mais en fait amuñu objectif en fait nit da ngaa war a am cible am objectif mais man de période bii bëgg naa def lii période bii bëgg naa def lii pour mën a fay lii wala pour mën a jënd lii pour mën a ñun ñëpp ñoo ngi fi am nañ suñu projet ñoo ngi bëgg jënd terrain ñoo ngi bëgg a tabax ñoo ngi bëgg lu ne te parfois suñu salaire yi mënuñu ko may ak LR mën nañ ko am donc dañuy organiser wu xool yenn position yi fekkee ni mën nañ ko def parce que position kenn ko forcé dañuy def nànk-nànk ba keroog ñu ciy àgg donc yenn position yi fekkee ni mën nañ ko def ñu dem ko def pour mën a évoluer pour mën a am yenn bonus mensuel yi voilà en quelque sorte donc fixé wu leen seen objectif par exemple ne man bëgg naa def sama junior manager bëgg naa def sama GLT boo ko defee dinañ la fay chaque mois 1000 €. Voilà, alors c'est pas mal, 1000 € fàq na tur yu bëri ba daal di defaat économie derrière, pourquoi pas. Donc, ñu fixé au benn objectif ne pardon, excusez-moi.
donc ñu fixé wu benn objectif nekk période bi bëgg nañoo def position bi wala bëgg nañ def lii su ko defee ñu mën a am lii mën a fatt lii wala def lii donc loolu yëpp dañ koy préciser dans le temps def loo xamante ne aussi fixé wu objectif yoo xamante ne c'est atteignable ay objectif yoo xamante ne c'est vraiment compliqué day dem mais day dem dans le temps day compliqué fixé wu ay petit objectif yoo xamante ne chaque mois loolu ngeen di def ne mois bi comme que dugg naa tey xaaral ma daal di jéem a def sama top vendeur mois bi top vendeur 1000 points la ma daal di jënd ay produits jéem a jaay de ma wane mois bi bëgg naa am benn 100 € yoo xamante ne que produit yi may jaay moom moo koy may loolu objectif la bu atteignable nga ne comme que mois bi defoon naa 2000 points xaaral ma góorgóorlu mois bi ma ne xam fixé wu def samay defoon naa 1000 points xaaral mois bi ma daal di fixé wu benn objectif def 2000 points foog mu dugal ñaar nit ñooñu kenn ku ne bu defee 500 points ma wan leen naka ñuy defee buñu defee naka la ñuy jaay ba am 100 € man tamit ma daal di continuer waat sama jaay ma def samay 1000 points jaay déjà loolu nekk le business partenaire donc ay objectif noonu lañ koy poser chaque mois ngay poser ba pare di bàyyi ñi nekk sa gannaaw di bàyyi xel ci nekk sa gannaaw parce que ñi nekk sa gannaaw foog ñu gis seen bopp ci activité bi du yow rek yaay liggéey parfois dañuy égoïste mais déedéet liggéey bi liggéeyu team la liggéeyu équipe la maanaam man damay jàppale ndey mi nekk sama gannaaw foog mu nekk position bi su ko defee man mu mën a nekk sama position B foog ma jàppale ko mu gagné 1000 € su ko defee man mu mën a xalaat gagné man tamit 1000 € noonu la xaaral ma dem jàppale diw kooku am na potentiel xaaral ma def le tout ba mu am 500 € moom bu amee 500 € après man ma jéem a xool man lan moo may manqué ma daal di mottali pour am sama xaalis pour am samay 500 € wala samay 700 € ainsi de suite donc à chaque fois dañuy jiital avant ñi nekk si gannaaw parce que ñooñu ngay jàppale ñoom ñooy tax affaire yi yéeg boo leen jàppalee nag yow le reste nga complété nga xool naka ngay jouer ak le reste des personnes donc activité bi loolu la voilà en quelque sorte donc planifier seeni kii donc moom laa leen wax ba pare nag croire fermement à votre objectif parce que am na ñu bëri ñoo xamante ne que dañuy def lii mais duñ ko gëm donc gëm leen ne que objectif boobu ngeen fixé mën ngeen ko réussir facilement ci kaw ngeen gëm ko ci kaw ngeen jox ko akam liggéey ki parce que mënumaa ne man mois bi damaa bëgg a def top vendeur ba pare mois bi yëpp mën naa la ba 25 may doog a yow jënd ay produits jaay ko kan ngay jaay produit la 25 kan moo amati xaalis moo tax mois le premier lay commencé man démb laa commencé di dugg si kër ñi di wane samay produit di wax samay concept di présenter sama concept démb pare nee naa benn personne nee naa léegi sama objectif mooy chaque jour ma jéem a pare la benn personne chaque jour ma pare la benn personne démb am naa kenn tey aussi damay jéem a wutiwaat kenn benn personne laa fixé wu voilà chaque jour ma dinaa def benn présentation minimum pour wan benn nit sama activité pour mu jéem a dugg rejoindre d'accord donc ay objectif yi ñuy fixé wu la c'est pas que da ngay toog di sonn wala di kii déedéet présentation benn nit gaaw na mun nga jël sa temps dem si nit ki wan ko pour mu jéem a dugg suba nga defaat la gannaaw suba nga defaat la même chose boo ko defee au bout de 15 jours lu mu dee mën nga faa dajale benn 10 wala 15 personnes qui sait mën na am man démb ki ma présenté dugg na voilà ainsi de suite donc sunu rôle moom mooy recommander ay produits donc wax naa ne ko ci njëlbeen dañoo jël testé am ci résultat ñu wane ko sunu entourage ñu testé pas d'entreprise am ci résultat ñu wane ko sunu entourage ñu am ay parfums yu neex fu ñu ko xeeñoo nit ñi yéen a ngi xeeñ neex ñu jël ko ñu wane ko sunu entourage loolu mooy sunu liggéey voilà donc premier outil de travail bi moom mooy liste de nom donc lii vieille recette boo xam te ne fii lañ ko fekk recette bi moom mooy lan sa liste de nom ci nga war a mën a génne première personne yi nga war a parrainer liste de nom bi nag ñu bëri duñ ko def parce que dañuy xaw a tayal mais man mii ba tey bii maa ngi def sama liste de nom chaque début du mois damay def sama liste de nom boo xamante ne nit ñooñu laa war a woo sama liste de nom mois bi moo ngi ma teg chaque début du mois damay def liste boo xamante ne que damay naan mois bi ñii laay commencer mois bi ñii laay woo donc sama liste de nom bi amagum naa 17 personnes yoo xamante ne que nee naa mois bi ci ñii laay jóg ñii ñooy samay cible donc si 17 yi démb woo naa si 3 wala 4 yi ma si woo foog naa kenn rek ci disponible pour déglu ma kenn kese ci disponible pour déglu ma ñeneen ci dañu ma ne dañu ma rappeler mais garaawul dama leen di woowaat d'accord tey jii war naa wootewaat dinaa continuer woowaat 2 wala 3 xool ndax dañu am temps pour mën ma recevoir pour ma mën leen expliquer sama concept noonu rek lay demee tous les jours da ngay def de telle sorte que voilà yaa ngi jéem a développer ce réseau en fait mais toog rek voilà ça marche pas kenn waxul kii bu bëggul am na keneen ku toog koo xamante ne que yow rek lay xaar
ñaata nit lañ duggal tey jii ñu naan ñu man li ma metti ci élève rek mooy lu tax ma yëg ciy dugg ñaata nit lañuy gis tey jii ñu naan la lu tax waxoo ma ko lu tax insisté wu lu tax xuloo woog man bi ma la waxee du ma dugg ñaata nit on peut pas le compter voilà moo tax ma ne jéggalu xaaral ma fay kii bi parce que dafa weex trop moo tax ma ne à chaque fois bu ñuy ragal di wane suñuy concept bu ñuy ragal di expliquer parce que nit ñi ñoo ñuy xaar wallahi ñoo ñuy xaar voilà donc lii aussi lu am importance la booy def activité bi il faut nga ñeme il faut nga am fit il faut nga vaincre sa peur parce que am nañu bëri ñoo xam te ne ragal moo tax ñu ñoo dem de l'avant dañuy xool benn nit rek ñoo ni ah kii de soxlawul présentation bi kii de soxlawul liggéey bi parce que kii li muy gagné bëri na kii de soxlawul ma koy wax nii parce que kii moom borom xaalis la liggéey bi mais nee naa leen Emmanuel Macron sax soxla na ko parce que Emmanuel Macron sax même bu dul business bi soxla na ay produits yoo xamante ne que bu tëbbee dina na loo xam nga ne tey Macron ku ko joxoon may master bi dina la sant gërëm la ku ko joxoon frotté bi thermolotion bi dina la sant gërëm la donc jàppale ne que ñëpp ko soxla parce que ñëpp ñoo war a def business moo tax ñëpp lañ ko war a présenter tey jii kër goo dugg war na am benn butéelu gel aloe vera à boire parce que ñëpp ko soxla ku amul problème constipation am na problème mu ballonnement am na problème mu biir ay problème intestin am na ñoo xamante ne que am nañ problème mu seen problème mu digestion du ñu digérer les intolérances alimentaires am na ñoo xamante ne am nañ feebar fibrome kër goo dugg nit war na naan gel aloe vera à boire war na xam moo tax ñëpp lañu war a présenter concept bi waruñu tànn naan diw lañ koy wax wala diw lañ koy wax wala diw lañ koy wax te loolu nag pour ñu def ko foog ñu takk suñu fit di commencer di inviter nit ñi ne leen dafa am lu ma leen bëgg a présenter suñu mënul def présentation ñu daal di woo suñu parrain wala suñu marraine mu daal ñu defal présentation bi d'accord ñu woo suñu parrain wala suñu marraine kenn mu defal ñu présentation fekkee ñun mënaguñu ñoo ngi dugg waaw parce que booy dugg de lay naan bul wax wala soxlawul ngay def donc loolu mën nañ ko voilà. Donc, savoir aussi organiser des test meetings. Lolo am solo la. Test meeting ñun mooy suñu premier outil de travail. Test meeting moom mooy lan ñun amuñu boutique duñ amuñu fenn fu ñu exposer suñu produit donc lenn li ñu mën moom mooy jël suñu produit teg ko suñu kër woo ay nit ñu daal di ñëw tester wala ñu dem si kër nit invité ñu kër ñu jël suñu produit yóbbu fa daal tester ñaar yooyu lañu mën donc loolu moom mooy test meeting bu tayee mën nga jël body mission bi tester ko ñi parce que ñu bëri duñu bëgg jël body mission moom mooy produit pour maigrir bi parce que dañuy naan beex boo demee neexul parce que supp nit fu mu ko dégg day naan neexul wala lii la neexul alors que mun nga ko tester mu neex trop ba jaaxal la man am nañu bëri ñoo xam fi dañoo ñëw ma jox leen nit t-shirt mangue bi gëmewuñ ko moom dañ ko jël ne ñoom dañ koy jël di ko reeree même bu ñu defatul cuir sax dañ koy jël di ko reeree wala di ko ndekki voilà ak ainsi de suite yeneen produit ay supp yu neex lañ am mais nit ki foog mu tester ko vraiment pour mën ko utiliser donc li ngeen bëgg a gagner li ngeen mën a gagner ak LR moom bëri na wax dëgg yàlla bëri na voilà déjà comme ni ma leen ko waxee moom mooy premier bi moom mooy marge commerciale donc marge commerciale bi moo ngi dem entre 20 jusqu'à 40%. Voilà marge commerciale nag fa lañ ko dégg moom mooy boo jaayee li ngay gagné li nga ciy teg te marge commerciale bi LR moom moo ñu koy décrire ba pare donc ñun amuñu prix yu ñuy fixé ku dugg boo jotee sa catalogue di nga gis prix client boo duggee sa boutique en ligne di nga gis prix partenaire donc bu ñu defee différence bi loolu mooy marge bi ngay gagné li ngay dugg sa poche te marge boobu c'est très intéressant parce que man mii di wax ak yéen ñun boutique lañ yor te ñun suñu marge commerciale dañ ciy génne xaalisu salarié bi dañ ciy génne xaalisu courant bi dañ ciy génne xaalisu courant beeg électricité beeg charge yi alors que ñun suñu marge commerciale dañ koy jël jël ko directement sur poche amuñu benn salarié bi ñu fay amuñu kenn ku ñu sonal nañu waa li nga jaay di jox ñu ci li wala jox ñu kaa déedéet ñun ñoo ko moom suñu poche la jëm voilà ñu am aussi bonus mensuel mooy bonus bu ma leen wax nit tey boo leen déggee mu ni maa ngi gagné 1000 euros maa ngi gagné 2000 euros maa ngi gagné 3000 euros bonus yooyu tey li koy indi moom mooy nombre de points yi nga généré yow ak sa équipe jàpp leen ne que 1 euro égale à plus ou moins 2 points pas exactement 2 points égale à peu près 1 point sax laay wax 1 euro égale à peu près 1 point maanaam loo jënd ci sa boutique ça équivaut à un nombre de points yoo nag lañuy dajale bu ñu ko dajalee ba le 20 du mois ba le 13 du mois ñu daal di koy jox moom mooy sa bonus boo amee 250 PV ñu jox la 3% nga am 500 PV ñu jox la 6% delloo la 6% de ton chiffre d'affaires nga am 100 PV ñu delloo la 9% ainsi de suite boo àggee nag 21% nag foofu lay gën a intéressant 21% 12000 points maanaam am nga équipe bu commencé conséquent donc foofu da nga yaay commencé
commencé am salaire 1000 €. Voilà donc foofu moom am na solo bu baax a baax. Voilà donc nga am aussi bonus voiture auto bi ma leen doon wax tey auto bi soo ko jëlee dans un premier temps leasing lay doon ci position yu ndaw yi leasing moom mooy LR daf la koy louer yow da ngay fay une partie LR fay la une partie parce que da ngay am bonus voiture mais boo yéegee en tant que leader d'organisation LR day fay intégralement auto bi chaque 18 mois da ngay delloo auto bi ñu joxaat la beneen auto bu bees maanaam sa voiture de fonction lay doon boo xam te ne LR moo la koy fayal chaque mois donc partenaire LR dañ lay wax ne ko bul jënd auto parce que soxlawul ngay jënd auto bi parce que LR daf lay promet daf la wax ne que yow vie footballeur nga war a am vie bu confortable nga war a am waratoo am problème mu naan yaa ngi daw ci gannaaw benn mécanicien wala ay contrôle technique donc ñoom bu ñu gisee ne ko auto bi moom commencé màggee tuuti rek dañ lay woo joxaat la auto bu bees tàkk 0 kilomètre donc loolu moo tax ñu ne partenaire LR warul jënd auto ne man damay moom auto bi tant que yaa ngi nekk partenaire maintenir sa position leader d'organisation LR moom mooy débourser 510 € di ko fay pour sa auto chaque mois bonus voiture boobu nag boo jëlu auto bi bonus boobu kenn du la ko jox boo jëlee auto bi bonus boobu dañ la koy verser chaque mois yow bu ko defee auto bi dañ la koy prélever après LR fay la directement ñu am aussi voyage man bi ma jugee Grèce yàggul def nañ Grèce 5 jours ou 5 jours yoo xam te ne que LR dafa privatiser benn île pour partenaire ami kese ñu def fa 5 jours ñu amul fenn LR gàttañoo gàttee nalaw détente yoga maanaam nee na noppalu leen bu ko defee boo leen ñibbee ngeen mën liggéey donc loolu yaa koy am boo nekkee toujours leader d'organisation moom mooy cadre ci LR leader d'organisation léegi boo ko defee di nga gagner 2000 € chaque mois fekkee ne nag da ngaa am 2 lignes à 21% di nga gagner 2500 € chaque mois leader d'organisation voilà. Donc toujours lii benn exemple de vente la tey mu da ngaa dugg nga ne yow 200 € rek nga bëgg a gagner garaawul defal say 1000 points boo defee say 1000 points commencé jaay say produit wane say produit et puis wane ko ba ñu ñëpp jënd ko ba mu jeex tàkk ba nga jaay ko lépp ñu jënd ko donc di nga ci gagner 200 € de marge 200 € yooyu de marge fekk def nga say 1000 points donc yaa ngi à 9% LR aussi dina la dolli laat 9% dina la dolli waat 45 € ci 1000 points yooyu nga daal di def ci sa boutique donc 1000 points yooyu nag boo ko defee da ngay nekk top vendeur premier mois 1000 points doo ko defee 3 mois LR da lay reconnaître jox la pins def sa photo ci réseaux sociaux yi nga def ko 6 mois LR daf lay reconnaître encore jox la pins def la ci jox la ci réseaux sociaux yi boo amee nag ay marraines yu baax comme yu mel ne Day Rose wala Awa wala Amina boo defee say top vendeur ay 6 mois yooyu ñu yëpp di benn cadeau bu neex ne la am bo félicitations. Voilà donc plan de carrière bi moom c'est illimité nit rek ay ñëw ne que voilà man bëgguma sori wala bëgg naa lii wala waaye yow foo bëgg dem foo bëgg àgg ci LR bi des na ci yow comme ni ci waxee des na ci yow ça dépend de toi voilà foo mën ci àgg foo bëgg dem mu ngi nii am nañu fiy gagné ba 15 000 € wax naa leen ko léegi par weer te macha allah. Voilà donc lii moom dama leen di conseiller képp kuy partenaire na ko imprimer daal di koy garder daal di koy garder parce que lu tax parce que lii moom mooy position yi benn par benn naka lañ koy defee te lii partenaire bu ne da ko war a am da ko war a jàpp en tête voilà maanaam junior manager lan lay laaj manager lan lay laaj junior leader de team lan lay laaj voilà parce que ñun dañoo war a xam ba pare pour mën a gindi aussi ñi nekk ci suñu suuf ñi nekk suñu gannaaw. Voilà parce que ñi nekk suñu gannaaw ñi nekk suñu suuf ñun ñoo leen di wax fu ñuy jaar naka lay demee ñun ñoo leen di tette ba ñu yéeg donc ñun bu ñu xamul position junior manager wala manager ñu koy defee naka lañ koy waxee ñi ci des du mën a nekk duñ ko mën a wax ñi ci des voilà. Donc lii aussi suñu équipe la donc ñu nekk ci équipe bu performante ay partenaires yu dynamique yoo xamante ne ay liggéeykat lañ. bu baax a baax donc yëpp suñuy événement la Power Day nga xam ne que gars yi dañ ciy teew bu baax a baax macha allah donc di leen ñaaxaat di leen incité waat bu leen négliger événement yi dee leen ci teew boo leen ko mënee parce que da leen di jox déclic bu amul fenn da leen di jox benn pouvoir boo xamante ne que ñi dem ci événement yi rek ñoo koy xam voilà donc pare naa ak dalal bi di leen dalalaat ak jàmm donc suñu Power Day bi nag le 7 ak le 8 janvier la Power Day France Clermont-Ferrand la boo leen jëlagul seen i billets jël leen seen i billets dès maintenant commencé xool naka ngay parce que Power Day moom dafa am importance trop ci suñu activité donc LR France moo koy def day regrouper partenaires yi nekk ci Europe bi yëpp
partenaires yi nekk France yëpp lay regrouper Clermont-Ferrand pour wax leen surtout benn produit bu doog a génn xam nga la dernière fois génne woon nañ suñu bijou bi nga xam ne que moom mooy suñu 4 en 1 bi moo génnoon mais bi pas nag beneen produit la LR di indi yeneen sorte lay indi te bu kenn waru ko raté donc suñu 4 en 1 baa ngi nii donc lii moom partenaire élève bu ne da ko war a am partenaire laa wax waxuma sax client parce que lan la outil de travail la outil de travail boo xam te ne da ngay dem testel ko nit ki mu daal ci gis boppam daal di ciy sawar daal di koy jël daal di koy jënd voilà donc lii ku ko testé c'est rare nit testé ko ne du ko jël ku ko testé da koy jël ku ko testé da koy jël donc lii am leen ko comme outil de travail même fekkee leen koy jël fay ko par PayPal en 4 fois jël leen ko mu nekk seen outil de travail parce que dañ ko soxla voilà donc mu ngi nii ak 4 tam benn tête bi lissé nga xam ne da lay repasser sa kanam ba mu ne naay ba mu rafet ak benn boo xam ne day dindi lépp li peau d'orange cellulite surtout malade biir yu ras yi xaw a wàcc da koy dindi ba mu set ñu amaat bii nga xam ne que moom mooy pelle moom mooy dindi peau morte bi dindi point noir yi surtout dindi excès de sebum bi macha allah day mel ne day aspirer sa peau bi lépp lay xëcc voilà donc di leen jaajëfal di leen jox rendez-vous beneen yoon incha allah donc dina leen indi aussi catalogue du mois bi si kanam incha allah merci beaucoup ba beneen yoon incha allah